mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ba léegi rek ñu ngi ànd ak soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café su gitaayoo 8e jour ci weeru koor gi édition 2026 ñu ànd ko seen site bi ñaan Ahlu Café TV ku ne xam na ne nag tey ji nag mooy 8e jour ci weeru koor gi macha allah gis noonu xale café gi nekk nii ci machine bi fas yéene suukar café gi ngir fas yéene waajal nag waxtu wi waaye nag buñ ko suukaree ba noppi rek ngir mën koo distribuer ci li nga xamante ni moo di commission yi nga xamante ni ñoo ne fii ci résidence Xaadim Rasul bi nga xamante ni moo janoog jumaa ji waaye gis nañ jëwriñ Sëñ Daam Café dend ak café Touba laay naan tarkal la ngeen gis noonu café yi ñu nekk noonu fas yéene koo def ci machine bi ngir fas yéene tal machine bi tàngal café gi mën koo distribuer ci li nga xamante ni moo di commission yi ñu jaajëfal baax Sëñ Daam ak mboolem équipe bi nga xam ne ñoom la àndal waaye ku ne xam ne nag ku wax café waaye waxi mburu ci koor gi ndax ku ne xam ne café ak mburu tarkal la ñooy ànd waaye nag commission bii ñoom nag ñooy dagg mburu mi tarkal la buñ ko daggee diw ko bu mucc ayib daal di koy jébbal nag jëwriñ sëñ Baye Talla Gueye tarkala yoru ligsi bi daal di koy jébbal mboolem commission yi nga xam te ni yàlla dogal na ñu nekk ci ligsi bi te ñu féete fii ci résidence Xaadim Rasul bi nga xam te ni moo janoog jumaa ji tarkala gis na mbokki taalibe yi liggéey bi door na waaye nag tarkala daanaka mbur yi moom mbokki taalibe ña nga ca ndax ku ne xam ne waxtu bi dafa gaaw suñu yaay la wa nekk noonu nekk jëwriñ ci dagg mburu mi ñu koy jaajëfal baax a baax tarkala ak mboolem ñi nga xam te ni ñoom la àndal di jaajëfal baax suñu taal mi nga xam ne mooy jëwriñ ji macha allah mu mel ni nag tey ji nag tarkal ci 8e jour bi ku ne xam ne Mame Diarra Cissé moo aye soxna Mame Diarra Cissé daayira Ahlu Café Daaru Marnaan tarkal la waaye nag gis ngeen lal yi nu mu muxtaari nii ñu invité daara yi soxna Astu Gaawaan bu soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café tarkal la Mame Diarra yi nekk ni toog di taaxir lu waxtu incha allah ngir ñu amal li xam ne moo di waxtu dog bi waaye nag ku ne xam ne jàmbaar ji nag mbokki boppam ñoo nekk nii ndax ku ne xam ne Mbàkke yaa ngi noonu waaye soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café bindum Serigne Modou Fatou Cheikh Massamba moo ngi leen di ko ñaanal suñu borom yàggal ko tamit ko wér macha allah mu fekk nag jàmbaar yi waaye nag donga yaa ngi nii toog ku ne xam ne nag daara soxna Astu Gaawaan Mame Diarra yaa ngi nii toog tey jii ci 8e jour bi ñoom lañ invité ñu ñëw nag fekk seenu bàjjen ci liggéey bu am solo bi nga xam te ni mu ngi koy jëfal yàlla tarikalla waaye nag Mame Diarra ñëw toog di taaxirlu waxtu incha allah ngir ñu amal lii nga xamante ni moo di waxtu dog bi waaye nag liñ fàttali rek ñu ngi tàllal ñëpp loxo képp xam ne liggéey Sëñ Tuubaa ñor na la soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café mi ngi lay tàllal loxo moo xam saaku suukar moo xam leneen li nga xamante ni lépp rek aajo woon na ci ndog yi kon ñu ngi leen ci tàllal loxo bu baax a baax waaye mbokki taalibe ñu ngi toog ci lal yi ndax ku ne xam ne ay minutes yu néew moo des incha allah ngir ñu fas yéene amal li nga xamante ni moo di dog bi tarkalla Ahlu Café Touba yokku ba ñi ñooy ñi nga xam ne ñoo leen dagal seeni mburu diwal leen ko bu ñu ko diwee ba noppi daal di koy jébbal Mame Thierno Ndiaye fas yéene koo yóbbu ci li nga xamante ni moo di lalu yi nga xamante ni ñoo ne fii ci Touba résidence Xaadim Rasul bi nga xamante ni fa soxna Mame Issa Mbacké nekkee ci ginnaaw nga xamante ni daaw ak ren yëpp rek ñi ngi ànd ak soxna Mame Issa Mbacké ginnaaw bu ñu jógee si yokk yu jumaa ji dellusiwaat ci résidence Xaadim Rasul àndatu ko sang bi ndax liggéey moom benn dong la waaw kon ñu ngi jaajëfal baax soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café waaye nag loolu li nekk nii tarkal la nga xam ne tey soxna Mame Diarra Cissé moo aye mi jàmbaar lool ku bëgg borom Touba mbokki boppam nekk nii ñi nga xam te ni ay jàmbaar ñoo ñi nga xam ne ñoo koy dimbali ñoom tamit ñu jiitu si waaye nag bu ñu gisee lal yi muxtaar rek xam ne soxna Mame Diarra Cissé moom moo aye waaye soxna may bu soo nekk na di jëruñ daayira Ashabul Jannati waaye fekkoo ko soxna Mame Diarra Mbacké nga xam ne ñoom ñooy jëruñu fii ci Ahlu Café Touba yokku ba tarkal la suñu Seex Kaala waaye nag suñu yaay Fat Diagne suñu Mame Thierno Ndiaye ak suñ naar suñ xaa adim suñ Mame Cheikh daanaka buñ leen liimee rek dina mu yóbbaale mboolem nga xam te ni ay jëru nañ fii ci Ahlu Café Touba yokku ba nga xam te ni mbokki taalibe yëpp rek fu ne lay nit di bawoo ngir agsi fii ci résidence Xaadim Rasul bi moo yanoo jumaa ji ngir fas yéene amal li nga xam te ni moo di dog bi kon mbokki taalibe yëpp rek ñu ngi toog waaye nag waxtu dog bi daanaka lu ci des minute yu néew moo ci des nga gis noonu rek fu leen nit di bawoo kon ñu jaajëfal baax soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni mi ngi koy liggéeyal maamam Serigne Touba Cheikh Massamba fii ci résidence Xaadim Rasul bi nga xamante ni moo janoog jumaa ji waaye mbokk yi lii mooy li nga xamante ni mooy 8e jour bi nga xam ne moom la leen